lutalu ci juroom ben nit mom la gendarme yi nek ci brigade bu popongine dal di tek loxo ci beureup bi ñi fekk fa lu tollu juroom fikki mbam seuf yi nga xamantene dañ leen paré won pour ray waye ñun bañu yexé fekk nañ ñu ray ñetti mbam teurel leen ba di leen fess gannaaw ba leen population bi alerté chef poste vétérinaire bu popongine ak maire bu dias dal di ñew ci beureup bi ñom nak ñi japp ni li abattage clandestin la lu doy war la lu ké mané donc mais nak mi ngi commencé bëggalaw parce que mos lañ ko dégg ci gannaaw ci radio la ko déggon ñu né allo bon amna kaolak gi bon tay mi ngi fi est-ce que ka yagu fi bon ça si xawna doy war bi ray bi même bu fekk na la bon jur gu normal la go xamné manam muy nak bron nak alors te nga xamné bon permettre nañu ray ko ci rew mi aussi alors fi du place bi takuna torop takuna torop té amna yi ñi ray ñu dugal len conteneur yobul len man xamoo fuñu koy yobbo xamoo fuñu té mbam itam dafa graw parce que xol bi dañ ci empoisonner ay nit lu bon la baaxul ñom nit yi nga xamantene ñom lañ tuumal mbir mi gannaaw bañu waxtaan ak ñom xamal nañ ñu ni yap mbam yi nga xamantene daal nañ koy ray luñ koy doye moy yobul ko mala yi nga xamantene ñor nek ci réserve bu banja bi waye lolu pour gëm ko dana doy war ndax responsable bi nga xamantene mo leen yoni pour ñu def jëf ji mom nak ab turk la waye tamit ci xibaar yi nga xamantene jot nañ ko tataan ci bëreeb bi moy yap mbam yi nga xamantene mom lañu ray ni luñ koy doye moy yobbu ko ci chine lolu nak mu doon jamono ji li nga xamantene tay na xel bu baaxa baax ci petite côte bi